am noonu ndeysaan waaw Ndiol Ansou bu Mbour moom ngeen am noonu fii ci Kaolack stade Lamine Gueye Ndiol Ansou bu Mbour Yara étoile de mer Farabougou waaw étoile de mer borom Farabougou ngi noonu waaw Gouye Gui Ndiaye laay seen sa ginnaaw 34 lutteurs inscrits c'est les poids légers 2 combats préliminaires plus 500 000 aca l'entrée de Gouye Gui Ndiaye Gouye Gui gagne waaw Gouye Gui samp noonu sama kaay fii ci Kaolack Boss Jordan borom Mbour Boris Diakhao Gouye Gui Ndiaye gagne colonel Ndong sa mbër baa ngi noonu dan Ndong aca Roxom Farabougou aca Roxom Farabougou ngi noonu ndeysaan borom Farabougou moo nga ca débat bi moo ngi ca jet ya waaw fii ci stade Lamine Gueye bu Kaolack aca Gaynde Fatma Ndoubor ak bala yoon sana sampu na foofu la ki nga xam ne mooy doomu gaynde moom it sampé doomu gaynde aca Mburoog Ndambe Mbuur a ngi noonu ak Thiès si kambay bi ndeysaan Mburoog Ndambe ndeysaan borom Mbuur waaye léegi borom Kaolack la borom Sibassor Mburoog Ndambe Koni Ndambe Ndambe sampu na de sama gaay Jogoy 2 moom ngeen am noonu ndeysaan borom Kanda borom Kaolack ñu samp na béjjën ci poids léger yi Jogoy Sarr 2 ndeysaan dimanche passé la jógee ci combat Cœur de Ville la woon daf koo ñàkk mais n'empêche ñëwaat na tey di compétir ndeysaan moom Jogoy Sarr numéro 2 waaw l'avant série de Kanda borom Kaolack aca 30 bu Koundam 30 bu Koundam waaw dimanche passé la jógee ci combat fii ci Cœur de Ville waaye moo daan keroog ndeysaan moo daan Tampo bu Ndangaan moom 30
tey wàccaat na fi ci Kaolack mbapat bi ndeysaan waaw waaw 30 ndeysaan borom mbaar yàpp a ngi noonu de 30 bu Koundam aca waaw ba tey ci entrée des lutteurs ndeysaan navigateur ak Pape Djili Sara ndeysaan Pape Djili Sara bu nga jaari moom ngeen am noonu ci poids léger yi démb moo ngi woon foofu ci kawoon ci poids léger yi ba dara entraînement moo ko fa daan quart de finale ndeysaan tey sampuwaat na fii ci Kaolack borom pël nga jaari bi noonu Djili Sara navigateur Di